salli wa salliman ala man haasa mawlidan jala li xayrina zawil xila wal tataqabbal xidami. salli yàlla nga julli wa sallimante yàlla nga sëlmal xalaa man ca yonente ba nga xam ne xaada làq na mawlidan ak juddu jalaa gu wuññi na li xayri naa ñeel kaneen kudul ñun zawil xilaa woroom bañeel ga wal tataxabal te yàlla nga nangu xidam yi samay tagg. yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci yonent bi nga xam ne moo am gane àdduna goo xam ne nii moo ñu dàqal ñi ñu bañ te sama tagg yi ma koy tagg yàlla nga ko nangu. mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanhatimu ala dhawi taqaddumi. mawliduhu ak juddoom muazzamu lu ñu màggal la mubaarakun lu ñu barkeel la muhtaramun lu ñu wormaal la ta'zimuhu màggal ko yan xatimu dana war ala zawi taxaddumi ci waroom jiitu ga. kon buñ nee màggal juddu yonte sallallahu alayhi wasallam mooy liñ gën a miin fii ci baatu gàmm. mu ne ganeeg àdduna yonte sallallahu alayhi wasallam luñ màggal la lu bari mbóot la ak i ngëneel ci ñu ko xam luñ barkeel la lu ñu wormaal la màggal ko muy dundal gàmm lu war la ci ñi nga xam ne dañoo jiite mbooloo di ay kilifa. ta'zimu bi sunnatin yaxuuduna lil jannati bihi izdiyadul minnati li muxlisin muazzami. ta'zimuhu màggal ko bi sunnati te teg ko ci sunna bañ caa def lenn loo xam ne ni sunna gërëmu ko yaxuuduna danoonu wommat lil jannati ñeel àjjana ja bii nekk na ci moom isdiyaadul minnati dolli ku xewal ga li muxlisin ñeel aji sellal muazzimi ko di aji màggal. nee na dundal gàmm te teg ko ci sunna nga xam la nga cay def lépp sunna bañu ko ku koy def dana ko yóbbu àjjana. te nag dundal gàmm day tax say xewal di dolliku waaye nag ki moom loolu mooy ki nga xam ne da koo def ngir yàlla te jox ko wàccu waayam. fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabul ghada fahtariman wa'azzami. fa man yu'azzim te ku màggal mawlida nabiyina juddug sunu yonant babil huda kay buntu njub falaa yuhaasabu te deefu ko regle gadan ëllëg fahtariman te rikk na nga ko warmaal wa'azzim te nga màggal ko. képp koo xam da nga dundal guddi gàmm gi nga xam ne suñu yonente bii ci la gane àdduna suñu yonente bii nga xam ne képp ku bëgg ak njub faaw nga jaare ko ci ab buntam képp ku ko dundal guddi gàmm googu nag kenn du la régler ëllëg kenn du seet say jëf ëllëg te loolu nag lu ko waay jënde jar na ko. mucc ci régler ëllëg yaa ngi koy amee ci dundal guddi gàmm te yàlla tax te teg ko ci sunna. ginnaaw loolu nga ci amee nag sëriñ bi nekkoon na nga ko wormaal te màggal ko. fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. fa man yu'azzim te ku màggal mawlida xayril baraya juddug ngën ji mbindéefi ahmada turam ahmad faka shahidin mi ngi mel ni aji shahid shahida kook fekke na badran xareb badar bi xayri wahami ci lu dul deflewu. képp koo xam ne nii guddi gàmmu màggal nga ko dundal ko sa tiyaaba mi ngi mel ne koo xam ne nii fekke nga xareb badar nga xeex ca ngir jëmm yàlla bañ rey la. ngëneel lu rëy loolu nga xam ne moom lañuy wax ci ñi dee ci badar tiyaaba jooju ak wàccuwaay boobu suñ boroom dana ko defal ci coobareem ndax lan ndax màggal gi nga màggal guddi gàmm. bisu badar nag bis buñ ca ñëwee ci biir xasida da nga xam rëy gëm rëy ak wàccuwaay ba mu am te loolu yaa ngi koy amee ci dundal
guddi gàmm. fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami. fa kullu man te képp koo xam ne anfaqa dundale na anfaqa dépensé na fii mawlidihi ci ganeegum àddunaam fii mawlidihi ci ak juddoom almusharrafi ga diguñ teral maalan alal bi xayri sarafi ci lu dul yàq walaw bi xadri dirhami te doonte ni ki kem ab dërëm la. képp koo xam ne daal guddi gàmm def nga ci sa alal te yàqoo doonte dafa tuuti ba mel na dërëm looy am ci tiyaaba. fa innahu kaman hadar yawma hunaynin wa zabar wa yawma badrin wa nadar xayral wara mufahami. fa innahu te naka moom kaman niki ka nga xam ne xadar teewe na yawma hunaynin bisub hunayn wa sabar te muñ wa yawma badrin ak bisub badar wa nasar tem dimbale xayral wara ngeen ji minneef al mufahami kadi ku ñu déggloo. am na yeneen téere yoo xam ne ni mufahimi lay wax muy aji déggal sama ki nga xam ne moo may déggloo di ma jox compréhension di ma comprendre loo. kon képp koo xam ne def nga sa alal ci guddi gàmm te yàqu ak nu mu mën di tol waaye yàlla rek a tax nga def ko danañ la jox wàccuwaayu mel ne koo xam ne nii fekke nga xareb Hunayn nag jëruñu cee guddal waaye xare bu metti la woon. da nga mel ne ku fekk xareb Hunayn te muñ coono ya nga xam ne moom la ci saxaaba yi dajaloon. da nga mel ne tamit ku fekk bisu Badar jàppale yonante bi nga xam ne mooy ngeen ñi mindeef. fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhazabun gada inda alxidabil mufhimi. fa man yu'azzim te ku màggal mawlida nabiyina juddug sunub yonant babil huda kay buntu njub fala yuhasab te def ko réglé gadan ëllëg hindal xisaabi fas réglé ga al mufhimi ba di aji wedam loo. képp koo xam ne nii sunu yonante bii nga xam ne mooy buntu njub dundal nga guddik ganeek àdduna muy guddi gàmm bu ëllëgee réglé gi nga xam ne moom la ñuy réglé nit ñi nga xam ne ñëpp dañuy tiit jàq ba kenn du xalaata wax yow bu ëllëgee réglé googu doo ca bokk. fa kullu man xad xadara mawlida dalil wara muaziman mubassira bisukarin aw lahami. fa kullu man te képp koo xam ne xad xadara teewe na mawlida afdalil wara juddug ngeen ji mbindéef muaddiman muy aji màggal mubashiran muy aji bégle bi sukarin ci sukar aw laxami wala ndawal. képp koo xam ne nii fu ñu dundale guddi gàmm goo xam ne nii ñi ngi ko teg ci sunna fekke nga ko di ko màggal loo man di bégal ña nga xam ne ñoo koy dundal ci naan gu am sukar mooy lépp loo xam ne nii am na sukar rek moo xam beñe la moo xam boisson la moo xam soow la moo xam café la moo xam ataaya moo tax mu ne sukar rek nga xiyaat ci lépp lu am sukar aw la xame wala ndawal ak la muy àndal lépp képp ku koy bégal ña nga xam ne ñoo koy dundal nga leen di jox lépp lu ñu aajowoo ci lu aju ci sukar ak ndawal ban wàccuwaay ngay am. fa innahu qad zamira bima yudimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaa'i lumami. fa innahu te naka moom xad zafira tuufu mooy am bi ma ca la nga xam ne yu diimu dana saxal albushara mbégte ya wala yu laaxii te du dajeeg dararan lor yow majtimaa'i lumami bisub daje xeet ya. kooku daal suñ boroom dana ko jox loo xam ne nii day saxal ay mbégtamam ba yowmal xiyaam ba nga xamee ne nit ñi xeet yépp dañ leen a dajale ñii di dajeeg lor yow bis booba doo fa am benn lor. bayit yi nag muy wax ci ngëneeli gàmm
benn bu ne boo demee ci téere yi siira yu yàgg ya benn bu ne mën nañ laa andil addis bi nga xam ne ñëw na ci waaye loolu day guddal leeral bi waaye nga xam ne lépp sëriñ bi da koo teg ci addis bu leer nañ ak waxi gaa yu baax yi nga xam ne suñ boroom da leen a kashf faman man hayya liman lahu xad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami faman te koo xam ne hayya a waajal na taxaaman aw ñam liman ñeel ka nga xam ne xad qaraa jàng na lahoo ñeel judd gi mu bajjilan mbir muy aji màggal fa xaba a te ndëxëñ na ndëxëñ mooy denc fa xaba a te dëxëñ na xayraati ahlil himami yiwi ñooñ yitte ña képp koo xam ne ni waajal nga aw ñam dem ca ña nga xam ne dañuy jàng ci guddi gàmm di ko dundal nga jox leen ko jublu ci màggal ganek àdduna ak yonent sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne gaa yu baax yi nga xam ne dañoo amoon pasteef am yitte ju kawe yiw ya nga xam ne amoon nañ ko suñ boroom jox na la ko nga denc ko ci dundal gii nga dundal guddi gàmm kon lii rek bu ci yemoon ñu xam ne gàmm képp ku ko dundal te teg ko ci sunna te yàlla tax lu ne mën nga ko ci am wa man ala shay'in ghara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fadxami wa man xaraa te ku jàng ala shay'in ci dara mawlida sayyidil wara juddug sangu mbindeefi tabarrukan ngir barkeelu fa sayara te xalset naa gis nu mu wóoxoo ak màggam bil fadxami ci rëy bépp xasida wala loo xam ne nii ñi ngi ciy nettali ganek àdduna yoon sallallahu alayhi wasallam di ko ci tagg ci guddu gàmm nga jàng ko ci dara ngir barkeelu loola da nga gis na muy màgge màgg bu gaaw loolu moom kenn ku ne mën nga koo essayer sa bopp lépp loo xam ne ba ngaa bëgg mu màgg gu gaaw négal ba guddi gàmm nga jàng ca la nga xam ne moom lañ jàng ci guddi gàmm ngir jublu ci barkeelu da nga gis mu gaaw màgg lool te ànd ak barke wa in ala mayin xuri mawlidu xayril bashari fa shurbi bil mutahari yakufu kaydal murxami wa in ala mayin xuri wa in xuri a te njeem jàngeef na ko way wee tax mu ne wa in xuri a te njeem jàngeef na ala mayin ci am ndox mawlidu xayril bashari juddug ngën ji mbindéef fa shurbu te naan ga bil mutahari ca lu ñu laabal la yekku fu dana fekk kaydal murgami pexem ku ñu mbarxanka mooy ku ñu toroxalka di seytaane kon bu dee dangaa jàng loo xam ne dañ ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ci guddi gàmm nga jàng ko ci am ndox naan ca ndox moomee dana fekk pexem saytaane ci daraja yonent bi nga xam ne kuñ laabal la yunawwirul qalba sarab min zalikal ma bil mujab wal qalba yiduna wa an shaqain yahtami yunawiru dana leeral asharaab naan nga alxalba xol ba bayit yu nim dikkee mooy yunawirul xalba sharaab waaye boo koy firi da nga naan yunawiru dana leeral asharaabu naan nga alxalba xol ba min zalikal maa ca moo male ndox bil mujaab ci daraja yonente ba di bu ñu wuyu ak ñaanam wa yox yi te dana dundal alxalba xol ba doona aab ci lu dul ayib wa yaxtami te dana aaru moom xol bi xan shaqaayin walif ak texee di wala moom mi nga xam ne mooy naan ca ndox moomee kon naan ci ndox moo xam ne nii lañuy jàng ci guddi gàmmu dañ ko coy tifli naan nga day leeralub xol ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam te day dundalub xol ba du am ayib te kenn ku ne loolu mooy si yitte fexe ba sab xol set wicc du am benn gàkk te dana la aar ci ak texee di ihya mawlidil basir yahmil hiyala wa duyur
fihi shifaa'un li sudur li kulli haadi yantami. ixyaau mawlidil bashir dundal guddik yonente bi nga xam ne mooy aji bégal julli ni ci ay xewal. yax mi dana aar al iyaala njaboot ga waddi yor ak kër ya. fii nekk na ci moom shifaa'un ak saafara li sudur yi ñeel xol ya li kulli haadi ñeel képp ku di aji gindee ko xam yéen tamit dana askano. dundal guddi gàmmu daal day aar kër gàllaaju kër la waaye day aar njaboot say doom ak say soxna ak ñi nga njaboote ñépp. kon di ko def ci kër yi lu am solo la ndax dafay wàcce barke. nee na tamit day saafara xol yi képp ku jub daal koo xam ne yaa ngi def lii ñu la wax danga ko gis. salla ala xayril basar baaxin yudiimu lil busar bil ali was sabi durar ma salami yaatami. salla yàlla julli baaxin yàlla mu di aji des moo xam ne yu dii mu dana saxal albushara mbégte lii ñeel ma ci ku mi julli ala xayril basar ci ngën ji mbindeef yi bil aali ànd ak ñoñ ña wa sahbi ak sahaaba ya addurar ñay rafet ba mel ne peri wurus maha salaamin ànd ak sëlmal boo xam ne yaatami dana tànn. suñ boroom mi nga xam ne faaw day saxal samay mbégte maa ngi koy ñaan mu julli ci ngën ji mbindeef ànd ak waa këram ak sahaaba yi nga xam ne ñu baax lañ yiw rafet ba mel ne peri wurus te boole ci sëlmal bu tànnu. yaa muliman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tuzallimi. yaa mulhiman yow aji yakkeewal mooy xam-xam boo xam suñ boroom da koy def ci sab xol te jàngoo ko fenn. bu dee yonent nag xam-xam boobu di ko dikkal léegi-léegi muy jaare ci jibril wala ci malaaka yi moom la ñuy wax waxyu. waaye bu dee ci wàlliyu ilham lañ koy firee mooy yakkeewal. kon yaa mulhiman yow aji yakkeewal koo xam ne xad wa faxaa dëppale na mooy joxe na tawfeex salli yàlla nga julli xalaa man ca yonente ba nga xam ne xulixaa bindeef na ko. ñépp xam nañu yàllaa ko bind waaye nag wa faaxa te kawe na alxalxa mbindeef yi xuluxan ci ay jikko kal xalxi ni ki bind ba wala du sallimi te nga sëlmal ko. yow yàlla mi nga xam ne yaa may defal ilham di ma jox xam-xam boo xam ne nii danga koy wàcce ci man te jànguma ko fenn. yow mi nga xam ne yaa ma defal tawféex nag mooy lépp loo bëgg nga am ko te doo ci sonn. sëriñ Tuubaa nag ni mu ko daa misaale mooy sëriñ bu toog ci ronu garab gu sedd guy naaju tàng jër taalibe yi war ko di ziyaare. ab muuma bu mënta wax mënta dégg jóge ca naaju ñëw siyaare ba pare bi mu wëlbatikoo dem ba ca naaju sëriñ bi wax ne taalibe bi wool ma muuma bee mu takk ndiggalam fas yéene daw sonn lool ngir woowi ko ba mu demee bay départ rek muuma bi gestu mu kobos ko mu wàññi ko nga xam ne la mu bëggoon am na ko te sonn. moom la sëriñ bi junj fii ne ko yow suñ borom yow mi nga xam ne yaa ma defal ilham defal ma tawfeex maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi nga xam ne moo kawe ñépp jikko waaye nag moo gën a rafet ñépp bind te nga sëlmal ci moom. kon loolu day mel ne da laa bëgg a wax nan la meloon. xat kaana sa tawassuti fil xaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. xat kaana nekkoon na zaata wasut di boroomu digg doomu fil xaddi ca taxawaay ba jaali sututi di aji wuññi lëndëm ya walam yakun te nekkutoon bil mufrati di ku ëpp walam yakun te nekkutoon bi aadami di aji gàtt. yonente bi daal guddutoon gàttutoon dafa digg doomoon te bu masaa feeñ ci lëndëm day mel na dangaa taalub làmp ëpputoon waaye gàttutoon. walam yakun mutahama walam yakun mukalsama
bal faaxa kul laman sama min muntamin liadami walam yakkunte nekkutoon mutahama di aji mbuxri mooy rëy walam yakkunte nekkutoon mu kalsama di aji gàll góose mooy ku yaram yu ëppante bal li fi ne nga ne kon nu meloon mu ne faaxa kawe woon na kulla man képp koo xam ne sama yëkkatiku na min muntamin ci aji askanoo li aadami ñeel aadama yonent sallallahu alayhi wasallam nee na rëyutoon yaram bu ëppantewutoon waaye képp kuy doomu aadama moo la kawe woon ab taar kaana yatulu kulla man maa shaa'u fi kulli zaman wa kaana waasi'ul atan yadhaku bitabassumi kaana nekkoon na yatuulu di sut kulla man képp koo xam ne maa shaa'u doxonte naag moom fii kulli zaman ci bépp jamono wa kaana te nekkoon na waasi'ul atan di aji yaatu jib dënn yadhaku dana ree bi tabassumi ci muuñ yoonu salaatu bokkoon na ci li ko yàlla defal képp ku masaa àndal di dox doonte xam nañ ne yaa ko sut bu ngeen di dox moom doo ko sut waaye nag ku yaatu woon ab dënn la noonu la ko suñu borom bind dëewul ree di xàqtaay waaye da daa ree di muñ loolu nag ku xamoon Sëriñ Tuubaa noonu rek la daa ree bu na reeree jël kaala gi taf ci gémmiñ gi muuñ doomi Sëriñ Tuubaa yépp mii noonu nañ ko ci ñoom ak nit ñu baax ñi lii mu wax nag ne képp ku masaa doxal moo lay sut am na ci ñaari doomi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ni mag ñi ko fekke mii noonu nañ ko ci seeni jataay da nga xam ne kii mooy rakk ji moo sut mag ji waaye buñ masaa taxaw wala ñuy dox mag ji sut loolu nag suñ boroom xam naa mi ngi leen ko defal ci barke sëriñ bi ak barke bi yonent bi nga xam ne mooy seeni turandoo ñoom ñaar ñooñ wa huwa jalilun xullabu bayaaduhu musarrabu bi umratin wa ahdabu wa anjalun sura zami waxoote moom jalilun aji màgg la xulla bu ab wëlbati xaakoon la mooy dadaa sopp léeg-léeg ngay fekk mel nii léeg-léeg mu fel mel nii loolu ki muy noonu sëñ Abdou Khadir dëgg daa nga seetlu melo yooyu ci moom nga xam ne kii nga gisoon démb boog te kii nga gis tey loolu nag suñ boroom da koy baaxee leen ci nit yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon nag ku màggoon la waaye ku daa soppiku la bayaadu ko ab weexaayam mu sarrabu lu ñu naanal la bi humratin ci ab xonqaay weex bu ànd ak xonq la yoroon comme naaru gànnaar ku xam naaru gànnaar niñ mel rek noonu la meloon wa ahdabati aji guddi xef la te loolu taar la wa anjalun te aji yaatu bët la zuurasami boroom doxin wu jekk la woon kon yonente bi weexaay bi dafa raxoon ab xonqaay mel ne naaru gànnaar amoon xef te bët bi yaatu tam yoroon doxin wu rafet wu jekk nga ne ko bu daa ree nu mu daa ree ginnaaw da nga ne dadaa muñ yaftaru fi asnabtizab kal barqi aw habbil xamam wa daxkuhu yajlu dhalam kasurujin fi dhulami mu ne yaftaru dana muñ fii asnabtisaam ci gën caa yëkkatiku muñ buy muñ daal day mel ne kal barqi ni ki melax bu lëndëmee mu jekki-jekki ne melax noonu muy rafete weex tàll bu daa muñ noonu la bëñ yi daa mel aw xabbil xamaam wala fepp niir liñ naan taw bi yuur boobu nga xam day wàcce ay donji galaas noonu muy mel bëñ yi tamit noonu la daa mel bu daa muñ wa dax ko te ay reeyam yajlu dana wuññi avolaama lëndëm bu nekkoon ci lëndëm ree da ngay gis bëñ yi ak leeraay ba ak rafetaay ba bu reeyee ci lëndëm nuñ la koy misaale ka surujin ni ko ay làmp fii zulami ci ay lëndëm day mel ne làmp boo taal ci biir lëndëm nga ne ko léegi xar kanam bi moom nu meloon wa wajhu mudawwaru wa huwa xamiisun azharu wa huwa bahiyun azmaru murattilu takallumi mu ne woo wacc xoo te xar kanamam mu dawwaru luñ rool la mooy luñ kuttumbal la xar kanam bu kuttumbal la yoroon woote moom xamiisun aji sew ndigg lu sew la yoroon azharu aji leer xar kanam la woon woote moom bahiyun aji taaru la asmaru aji xeereer la waxoon nañ la ko léegi ne weexaay bu ànd ak xonq kon dafa xeereeroon
mu rattilu takallumi aji toftalooy wax la wax ju jekk la daa wax te lu mu wax la ca war a teg la cay teg wax ju neex a diglu nga xam bu daa wax doo bëgg mu bàyyi kaannama adabi fi xaddihi almuhadabi wa kaana sabtal xasabi xirniinuhu su samami ka annama adabi naka daanaka ndoxum wurus nag buñ ko waxee day mboq ndoxum wurus fii xaddihi nekk na ca lexam ba almuhazabi ba di buñ sellal lex bi nag moom nenktam li day mel ne dafa mboq nag waaw comme naaru gànnaar la woon waaye lex bi dafa mboq wakaana te nekkoon na sabtal xasa bi di aji tàlli ji ab taxawaay ku tàllib taxawaay la woon xir noonu sukk bakkanam mooy catu bakkan bi zo sama mi boroomu yëkkatiku la ginnaaw moom ci arab yi la bokkoon dafa bokkoon li ñu tàggee arab pire buñ ko bëggee xam dañuy xool sukk bakkan bi day yëkkatiku waaye sukk bakkan bi bu xawee gàtt rek xawee suufe dañ naan du naar pire moom nag naar pire la woon moo tax sukk bakkan bi dafa yëkkatiku woon kaamilu udnin adaju wa asnabun mufallaju wa askalun mubtahiju wal wajhu maayil xumami kaamilu usnin aji mat nopp la woon boroom nopp bu rëy la woon yoru nopp bu tuuti ku ko gis xam ne góor a ngi adda xaju aji ñuul ji peru bët la woon te loolu dafa rafet peru bët bi dafa ñuuloon kukk wa ashna bu te boroom ndoxu bëñ la woon ndoxu bëñ lu rafet la waaw buy ree da ngay gis ne bëñ yi dafa am ndox mu rafet mu ciy génn mu fal la ji kuñ yiire ay bëñ la woon dafa amoon sàkkal yàlla wa ashkaloon te boroom nagu bët la woon dafa amoon nagu bët mubtahiju aji bëgg la nga xam ne foo ko masaa gis day mel ne ku kontaan wal waccu te xar kanam nga maahil xumami aji far njàqare la boo masaa am jafe-jafe wala njàqare nga jàkkaarloo yonent sallallahu alayhi wasallam daanaka sa njàqare day mel ne dafa far loolu nag ci jagle yu ko suñ boroom defaloon la woon wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dara wal mislu xattu lam yura walan yura fi shiyami waxoote moom akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef yi xalxan ci bind wa xulxan ak ci jikko yoo xam dahara feeñ na wal mislu te ku mel ne moom xattu mukk lam yura mësee su fa koo gis walan yura te dootuñu ko gis fi shiyami ci jikko yi lii ma la melal daal duyut waaye boo bëggee xam ci gàttal mooy kan daal mbindeef yépp moo leen gënoon a mat bind moo leen dàq te moo leen gën jikko ku mel ne moom mëseefu koo gis te kenn moom kenn dootu koo gis ci bind ak ci jikko ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal juudu musridi yami ahmaduna sunu ahmad mi rahmatuna daal mooy suñu yërmande xaamiduna suñu xaamid mi ni'matuna mooy suñu xewal mahmuduna sunu mahmud mi farhatuna mooy suñu mbégte wal juudu te tabega musridi mi aji xeeb waamee la sunu ahmad mi mooy suñu yërmande sunu xaamid mi mooy sunu xewal sunu mahmud mi mooy suñu mbégte tab gim amoon nag ci mën a joxe xeeboon na waame woo xam ne day sotti tëtë ba bayit wi nag lu rafet la ci làkkeenu arab waaye lu fees dell mbóot ak baatin la waaye loolu duñ ci guddal inni uqatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala al-wusul bi fi kalimi inni naka man uqaatibu danaa wàqanteeg aljamila yàlla ma di aji rafet musalliyan mbir ma may aji julli ala rasul ci yonante bi musalliman mbir ma may aji sëlmal xalal wasul ci yonante ba di àggaakoon ci boroomam bi hisbihi ànd ko kuréelam fii kalimi ci samay baat ci samay wax man daal maa ngi wax ak yàlla mi nga xam ne moo tudd aljamil
nga xam ne ku muy jëflanteel ci turam bii di jamil ak ñeewante ak mbaax rek lay jëflante yow. ma boole ko di julli ci yonante bi di sëlmal ci yonante bi nga xam ne moo àggoon sës rëkk ci boroomam boole ci kuréelam ba waaye nag di ko jaare ci baat yi may def ci sama xasida gi. salli ala al mudassiri xayril waral mubashari maa'il viral mutahari wa alihi wa sallimi. salli yàlla nga julli alal mudassiri ci yonente ba di aji sàngu xayril waraa ngeen ji mbindeef yi al mubashiri ka di aji bégal julli ñi ci àjjana maahil fira ka di aji far duur ya al mutahari ka di kuñ laabal wa alihi ak waa këram wa sallimi ta nga salmal. yow suñu boroom yàlla nga julli ci al mudassir ndax ba ko jibril feeñoo ca xaaru xiraa xunti ma ñuy wax xiraa te mës koo gis mu tiit jàpp ne lu ne la ñëw ci xadija naan dassiroo ni sàng leen ma am na faneen foo xam day wax zammiloo ni sàng leen ma moo tax alxuraan di ñëw di ko wooyu turoo naa ko yaa ayyuhal mudassiru yow mi doon wax sàng leen ma léeg-léeg mu ñëw naan ko yaa ayyuhal muzammilu yow mi doon wax sàng leen ma. kon yàlla nga julli ci nga xam mooy al mudassir moo doon wax sàng leen ma ki nga xam ne mooy ngën ji mbindéef ki nga xam ne mooy bëggal jullit yépp ci àjjana bu ëllëgee ki nga xam ne lépp lu di duur far na ko kuñ laabal ki nga boole ci waa këram te sëlmal ci moom. salli ala al muzammili jaalin du jaal muhammali hamin na daalil murmili wa zabi wa sallimi. salli yàlla nga julli xalal muzammili ci yonent ba di aji sàngu moo doon wax sàng leen kon ñaari baat yooyu ñooyem mudassir ak muzammil. jaali dujaa ka di aji wuññi lëndëm ya al mu amali ka di kuñ yaakaar hamin nadaa ka di aji dott ji ak tab lil murmili ñeel aji ñàkk wa sahbi ak sahabaam wa sallimi te nga sëlmal. yow suñu boroom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne moo tudd al muzammil ki nga xam ne moo doon wuññi lëndëm yi ki nga xam ne moom lañ yaakaar ki nga xam ne ak tabam buy joxe day mel na taw buy dotti ñeel aji ñàkk nga boole ci ay sahabaam te nga sëlmal ci moom. salli ala abdilillah habibi zikrilillah safihi sayfilillah wa ali wa sallimi. salli yàlla nga julli ala abdilillah ci jaamu buur bi habibihi kadib soppeem zikril ilah kay turu buur bi safihi kadib xejjam sayfil ilah kay jeesi buur bi wa alihi ak waa këram wa sallimi te nga salmal. yow suñu boroom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy jaamu bi yàlla bi nga xam ne yàlla nangu nag jaamam dib soppeem di turam di xejjeem di jeeseem te nga boole ci waa këram te sëlmal ci moom. salli ala hizbilillah nihmati babilillah sirati hudanillah wa zabi wa sallimi. salli yàlla nga julli ala hizbil ilah ci kuréelu buur bi nihmatihi kay xewalam baabil ilah kay buntu buur bi siraatihi kadu yoonam hudal ilah kay njubug buur bi wa sahbi ak saabaam wa sallimi te nga sëlmal. baatub ilah nag mooy wane ne ki ñu waxal am na li ñu naan al uluhiya nag boo ko doonee doo soxlaal kenn mu wuuteeg li ñu naan ar rububiyya rabbu moom boo ko doonee ñëpp lay soxlaal. yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne dafa taxaw taxawaayu kuréelu suñ borom ñi nga xam ne ñooy soldaari suñ borom di gaay yàlla yi dafa mel moo taxaw seen taxawaay moo tax mu tudde ko hizbul ilah. maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xam ne mooy xéwalu suñ borom ndax xéwal mënta weesu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. maa ngi lay ñaan nga julli ci nga xam ne mooy buntu bi yàlla bi nga xam ne ku jëru ci moom doo àgg ci yàlla. maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne ku ci jëru doo àgg ci yàlla. maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xam ne mooy njubug yàlla gi ndax ku fi bàyyi ak njubam jëroo ci njub nga boole ci saabaam te nga sëlmal ci moom. salli ala sayyidina walina xudwatina habibina shafiina wa alihi wa sallimi. salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang
waliyina kay sunu kilifa xudwatina kay sunu royteef habibina kay sunu soppe shafihina kay aji ràmm sunu wa alihi ak waa këram wa sallimi te nga salmal yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci sunu sang ki nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu royteef ndax yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo ñu wax ne mooy royukaay bu mag bi nga xam ne moom ngeen war a roy mooy sunu soppe te moo ñuy ràmm ak waa këram te nga sëlmal ci moom ràmm nag lu sax la ci alxuraan ak ci sunna xëy na duñ ci guddal waaye am na xeeti ràmm yu bari am na ci yoo xam ne yonent bi rek moo ko jagoo kenn fekk ko ca waaye nag am na ci yoo xam ne nii saxaaba yeeg boroom xam-xam yeeg wëli yi fekk nañ ko ci loolu na xëy na duñ ci guddal waaye képp kuy ràmm rek ci barkeem nga koy defee salli ala al muhaddabi sil hurmatil muhaddibi xayri rasulin wa nabi wa zabi wa sallimi salli yàlla nga julli xalal mu addabi ci yonente ba di buñ yar zil hurmati bay boroom worma al mu addibi ka di aji yare xayri rasulin kay ngën ji ab yonante wa nabi ak kuñ solo wa sahbihi ak i sahabaam wa sallimi te nga sëlmal yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante ba nga xam ne kuñ yaroon la ndax yonante bi moo ne woon addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñ borom yar na ma te rafetal na sama yar yonante bi nga xam ne borom orma la woon di kuñ fonk yonante bi nga xam moo daa yare ndax sahaaba yi moo leen yar ki nga xam ne mooy ngën ji rasul di ngën ji nabi loolu nag waxoon nañ ko rasul mooy koo xam ne suñ borom da ko yebal ci aw nit wax ko lum war a jotli nabi nag mooy koo xam ne ni nag suñ borom am na lum ko dénk jotli ko waaye waxu ko mu jotli ko aw nit yonte bi nag ñaar yépp la woon rasulun nabiyun la woon kon nabiyun mursal la woon nga boole ci ay sahabaam te nga salmal salli ala babi naim zaka siratul mustaqim muhammadin xayril anim wa alihi wa sallimi salli yàlla nga julli ala baabi nahim ci buntub xéwal zaaka kookee asiraatu mooy yoonu almustaqim ba di aj jub muhammadin muhammad xayril amin kay ngeen ji mbindéef wa alihi ak waa këram wa sallimi te nga salmal yow suñ borom maa ngi la ñaan ki nga xam ne xéwali yàlla yi daal bunt ba nga xam ne boo ca jëru doog am kooku mooy yonente bi kooku nag mooy siraatul mustaqim bi tax ñuy wax yoonu jub bi nga xam ne boo ko waccut mu jëme la àjjana kooku mooy yonente sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ngën ji mbindéef nga boole ci waa këram te nga sëlmal ci moom salli ala isil arab wa saaka kashiful kurab wa saaka rafi'ur rutab wa sabi wa sallimi salli yàlla nga julli ala isil arab ci tedd ngay arab yi moom moo tax arab yi tedd wa daakate kookee kaashiful kurab mooy aji wuññi njàqare comme masa am njàqare boo ñëwee ci moom sa njàqare dañ wa zaakate kookee raafi'u rutab mooy aji yëkkati daraja ku masa suufe daraja boo ñëwee ci moom mu yëkkati la ba nga kawe wa sahbi ak sahabaam wa sallimi te nga salmal te képp ko am daraja tamit lum rëy rëy ci barkeem nga ko amee salli ala al mahil wakil wal mutawakkilul kafil xaa'idina ila sabil wa alihi wa sallimi salli yàlla nga julli xalal maahi ceenonte ba di aji far kéefar al wakil kay aji saytu ja wal mutawakkili tey aji wakkirlu ja al kafil kay aji warlu xaa'idina aji womat sunu ila sabil jëm ci yoon wa alihi ak ñoñam wa sallimi te nga salmal yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne moo faru kéefar yonante bi nga xam ne moom lañ ñu bàyyee suñu mbir yonante bi nga xam ne moo wakkirlu woon ci yàlla sabab yépp mu ko daa def waaye bàyyee mbiram yàlla mu xam ne yàllaay sottal nga xam ne moom sukkandiku ci boroom rek la daa dund moo nekkoon xaalam yonante bi nga xam ne moo warlu suñu lépp yonante bi nga xam ne moo ñu wommat jëmiñu ci siraatul mustaqim nga boole ci waa këram te nga sëlmal ci moom salli ala bahril buhur laysil ida shafi sudur nafi saqa badril budur wasabi wasallimi salli yàlla nga julli ala bahril buhur ci géeju géej gi
laysil ida kay garug noon yi shaafi sudur kay aji saafara xol yi naafi shaqa kay aji dàq te xeediga badril budur kay weeru weer ya wa sahbi ak saaba muslim ci nga salmal yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci nga xam ne mooy géeju géej gi nit bu amee xam-xam bari yiw ba mel ne géej yonante bi mooy géej ga ngay tànqe ki nga xam ne mooy jàmbaare woon wex xàtt ci noon yi ba mel ne gaynde ki nga xam ne mooy saafara ràggi-ràggi xol yi ki nga xam ne lépp lu di ak texee di moo ko dàqoon ki nga xam ne ku leer ba mel ne weer tamit ci moom nga bàyyi ko ak leer te nga boole ci waa këram ay sahabaam te nga sëlmal ci moom badru nag waxoon nañ ne mooy weer wu am fukki fan ak ñeent nga xam day leer nañ ba pare rëy yëkkatiku huwa alladi xaada nada liman yaji lil ijtida wa maanaaw bi'tida la xarada bil wakami huwa moom allazi mooy ka nga xam ne xaada womat na an na daa tab ga li man ñeel ka nga xam ne ji dana dikk li ci daay ngir dagaan wa man naxaaxu te ku ko jublu bixiti daa ci ak jalgate laaxaa mu dajeeg arada alkande ga bil wakami ànd ak njàqare la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne képp ku masaa ñëw di dagaan dana la jox ba nga doyal am na ku masaa ñëw ci moom di ko laaj mu jox ko ak jur gu nekkoon ci diggante ñaari doj kooku ba mu demee ci aw nitam dañ la man de dugg naa ci lislaam ndax kee ma gis de day joxe ba mel ni ku ragalut ak ñàkk yonent bi nga xam ne mooy ki nga xam ne képp ku ko jublu ànd akuk tooñ akuk jalgate da nga dajeeg alkande te ànd ak njàqare kooku nag huwa alladi imtadat yadi bihi li rabbil abyadi wa jaadali bil jayyidi min ghayri haati wa kami huwa moom allazi mooy ka nga xam ne imtadda tàllalu na yadi sama loxo bihi ci barkeem li rabbi jëm ci sama borom al afyadi ma gën a jariñe baat bi nag ci arab ma gën a jariñe rek ngay wax waaye nag yàlla ëppantewut ak njariñ kenn bay nekk gën a jariñe wajaada te tabe na lii ñeel ma bil jayidi ci aji baax ja li ñaan qualité min xayri haati ci lu dul andil wakami ak ñaata yonente boobu nag ci moom laa jaare ci barkeem sama loxo tàllal sama loxo jëm ci sama boroom mi nga xam ne képp ku am njariñ moo la ëpp njariñ ba ma tàllalee sama loxo ci sama boroom jaare ci yonente sallallahu alayhi wasallam nag sama boroom nag dama jox lenn lu ne la ca gën a baax gën caa rafet gën caa nekk qualité mu jox ma ko ci lu dul mu naan ma andil ak ñaata la ak andil amu ci damaa jox rek lahu min alxawaarixi maa lam yaji li saabixi wala yafi li laayixi fadlan min al muxaddimi lahu ñeel na ko min alxawaarixi ci ay xar baax maa loo xam ne lam yaji mës a dikk li saabiq ñeel aji jiitu wala yefiite déet muy dikk li laaxiqi ñeel aji dabe fadlan muy ngëneel minal muqaddimi tukki ci yàlla mi da aji jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci xar baax mooy loo xam ne ni kenn mësu koo tàmm gis nga xam ne ku ko def danañ xam ne kii yàllaa ko yónni te bu ko defee kaneen du ko moo naat ku dul moom loolu mooy xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci xar baax loo xam ne ni ñi fi jiitu mësuñ koo gis ci ñoom ñii ñëwaat tamit kenn du ko gis ci ñoom loolu nag mooy lu ko yàlla baaxee rek yàlla mi nga xam ne ku jiitu moo la jiital yum ci mën a lim minha salaamul xajari alayhi masyu sajari lawun shiqaaqul xamari bisil baqa wal xidami minha bokk na ci moom salaamul xajari nuyóob doj ba xeer wa doj wa nga xam ne toogoon na ca doj way yëngu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dalal yow doj wi ndax doj wa sax la mu njëkk a wax mooy da koo nuyu bokk na ci lii tamit bu daa dox ci àllu màkk bi xeer yi dañ ko daa nuyu di jaar ci turam asalaamaaleykum ya rasulallah kon bëri na neet li yu ci am loolu lay wax bokk na ci xar baax yi xeer yeeg doj yi nga xam ne dañ ko daa nuyu alayhi nekk na ci moom mashu shajar doxu garab ga am na garab goo xam ne nii sab sàmm moo ñëwoon fekk mu ne ko garab gee daal laa bëgg
nga doxloo ko yoonu salaam daal di koy woo garab gi daal di jaayu jëm di joor reen yi nekkoon càmmoñ deñ mu jaayu jëm càmmoñ reen yi nekkoon mu jaayu côté yépp mu daal di dër ba ci yoonu salaam wax ak moom wax ak moom mu delluwaat loolu xar baax bu yoonu salaam def la loo ñeel na ko inshaqaaqul xamari xarug weer wax bisil baqa ci ndimbalul yàlla may boroomu des nga xam du fi jóge wal xidami ak jiitu ga nga xam tàmbalewul fenn mooy bañ ñëwee daal ne ko daal dañoo bëggoon daal weer wi ñuy gis nga xaral ñu ko bañ koy wax nag xam naa gëmuñ ko dañ ko doon kii rek lancé défi yoon tamit ne leen xaar leen ba heure sàngam ba heure ba jotee ñu gis weer wi xar ñaar wenn wi nekk ci kaw wenn wi nekk ci kaw daanaka kaw montagne ba ñu ne nañ yabal ci yeneen dëkk yi daal mën naa am dañoo njabar rek ñu yabal ci yeneen dëkk yi ñu ne li ngeen gis lañ gis te boo xoolee sax scientifique yi am na preuve scientifique yu ñu ci def yoo xam day wane ne weer wi mas naa xar moo tax boo demee ci alxuraan ma ngi koy junj iqtarabati saaxatu wan saqal xamar loolu lépp nag mi ngi ko amee ci ndimbalul yàlla mi nga xam ne du fi jóg te tàmbalewul fenn kaana yuzillul ghamam yara wara awamam wa aynuhu kanat tanam wa xalbuhu lam yanami kaana nekkoon na yuzilluhu di ko keral alxamaam niir yi yaraa dana gis waraa ak ci ginnaaw wa amaam ak ci kanam waxay nu te bëtam kaana nekkoon na tanaam di nelaw waxal bu xóote ab xolam lam yena mi mës sa nelaw yoonu salaasam bu daa dox ci naaj niir yi da koy topp di ko keral loolu nag avant ñu koy yónni sax daana feeñ ci moom bu ngeen xamee xisab bi nga xam ne demoon na di commerce moom yoonu salaasam di commerce la Xadija ànd ak jaamu Xadija ba tuddoon Maysara mu ne ko loo seetlu ci moom mu ne ko man de xam naa ne ku jub la ku jàpp maanoom la te du ami caaxaan waaye nag seetlu naa ne fépp fu mu daa dem niir yi da koy topp bokk na ci xar baax yoonu sallallahu alayhi wasallam boo ko féetee ginnaaw tamit da lay gis day gis kanam ak ginnaaw ab bëtam daana gëmm di nelaw waaye xol ba nelawut loolu mooy li ñu faral di wax ne ki nga xam ne buy nelaw day mel ni mi ngi ci jaamu yàlla gu kawe yoonu sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon bu bët ba daa gëmm tamit xol ba nelawut minha tajannubu zubab an jismihi ma'a dhiyab kadhaka tashilu siyam billahi mulil maghnami minha bokk na ci xar baax ya tajannubu zubab teetug weñ ya an jismihi wala fi yaramam ma'a siyab ànd ak yére ya yoonu sallallahu alayhi wasallam weñ daw ko daw laal ay yërëm daw laal aw yaramam loolu nag fa la xar baax mën a yam kazaaka niki noonu tashilu sihab jàppandal yu jafe ya billaahi ci ndimbalul yàlla muulil maghnami kadi aji méngale koom ma bokk na ci xar baaxam lépp lu masaa jafe ba jafe nit ñi boo ñëwee sa yoonu sallallahu alayhi wasallam day yomb loolu nag ci ndimbalu yàlla mi nga xam ne mooy joxe am koom ci la ko amee woon minha tawassulu tuyur bihi law saka ba'ir wan fajaral ma'un namir min yaddi si takarrumi minha bokk na ci xar baax yi tawassulu tuyuur jokku picc ya bihi ci moom istaka jàmbat na loxoo ñeel ko bair giléem wan fajara te yol na ball na alma u ndox ma annamir ma di aji neex min yaddi si takarrumi tukkee ci loxoog borom teraanga ga bokk na ci xar baax yoonu sallallahu alayhi wasallam picc yi sax daanañ jokk ci moom di tawassul ci moom am na ci mag ñi kuñ naan sëñ Modou Jalongal mas nay jàng jësbu ba àgg ci minha tawassulu tuyur téere bi mu yor jàng am picc ñëw tong ci tawassulu tuyur moom tamit yoonu sallallahu alayhi wasallam am na giléem goo xam ne nii mas na koo jàmbat am na tamit ñu ne kéwal ngir sàmm bi daal da koo jàpp mu ne ko daal dama bëggoon daal moom nga xaar ma fii ma nàmpali samay doom yoon de saa daal di ko fay xaar sàmm bu ñëw ne ko waaw yow xanaa yaa jël sama lii mu ne ko déedéet man de wax naa ak man wax joo xam ne xam naa dana ko def ñu jekki-jekki gis ko mu ñëwaat fam yeewu woon daal di fay kii nga xam ne kon sàmm ba sax fa la jaare gëm ndox mu neex mi tamit balle woon na ci loxoom moom yoon de ba nga xam ne saxaaba yi amoon nañoo maral ndox ba nga xam ne amatuñ am ndox muñ naan yoonu sallallahu tàllal loxo yi baaraam yi di yol ndox ñoom ñëpp nga xam ne ca lañ bëgg naan ca def ca lañ bëgg a def lépp
lii tamit xewoon na ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko dond ci zaahir ak ci baatin mas nañuy jàng jës bu ba àgg ci woon fajalal maa un namir ñu gis tamit ndox mi muy du ball ca saasi mu gaaw nëbbaat kii bi lu mel nii tamit naar yi mas nañ koo laaj moom sëriñ bi woon fajalal maa un namir moom xam nañ xissa bi waaye dañoo bëggoon baaraam yi nan la ndox mi doon yole bu mu njëkk a yol bu ca topp ak noonu bi mu leen koy leeral rek far ñu gis moom it loola di feeñ ci jëmmam lépp ngi barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam xitaabu sabin bi kalam mujizatul muhtarami sumiha déggeef na tasbihu taxaam sàbbaalu ñam wa fii kaffi afdalil anam ci tenqul ngën ji mbindéef yi yonent sallallahu alayhi wa sallam am na yahud boo xam ne nii dana daal kii moom dégg naa daal ab gàtt tànki kanam yi la ci gën a bëgg mu dem defar ko waaye dajaa def tooke def ca posen bu dee buur moom daal ñu nopplu ci moom bu dee yonante nag moom danañ xam bi mu ñëwee yàpp yi ci boppam moo wax ak moom ne ko dañ maa tooke yahud boobu ci la jébbalu yonent sallallahu alayhi wasallam tamit daana yoru ñam ñu dégg ñam wi di sàbbaal loolu tamit ci ay xar baaxam la bokk xitaabu zabin waxanteeku kéwal bi kalaam ci ay wax muhjizatul muhtarami muy kiimaanuk muy muhjizaab yonente bari bu ñu war maal loolu tam junjoon nañ ko léegi muy kéwal googu doon wax ak moom waxanteeg moom am lu mu ko lëranteeg moom ngir sàmm bi da koo téye ba mënta nàmpali doomam kon xar baax boo xalaat rek feeñ na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam kalaamu dabbin xat ata fiha bi nafsin sabata xaniinu jizin xadata fi mujizatil mukrami kalaamu dabbin waxi mbët xat ataa dikk na fiihaa ci moom bi nasin ci ab yax boo xam ne sabataa sax na loolu moom mën nañ cee jaar waaye day gudd yonent sallallahu dafa toogoon sahaaba yi di waxtaan ab sàmm ñëw gàddu am mbët moo xam da ko rëbbi woon xam naa niñ doon def rek di fonto yonent sallallahu ne ko man daal bala ma laa gëm sama mbëtt mi danga koy wax la yonent sallallahu ne ko yaa dabb man ana maay kan mbëtt mi tàmbalee jëree ko ñëpp di dégg mu ne ko yow de yaay yonte bi yàlla nangam wax ba àggal sàmba ca la duggee ci diine loolu la sëriñ bi di junj ne waxi mbëtt moo xam ne nii yax bu leer ñëw na ci mooy loolu ma doon tàmbali du tudd naan ko man ana mu koy wax xaniinu gisin xayu dàttub tàndarma xay mooy jooy yoo xam ne day mel ne koo namm la xaniinu gisin xayu dartub tàndarma xat ataa dikk na fii muhjizaatil mukrami ci kiimaani muhjiza yi yonente ba di buñ teral mooy bi ñu defaraat jàkkay Madina dafa am dartu tàndarma boo xam ci yonente sallallahu alayhi wasallam ci la daa wéeru di xutba biñ demee ba koy yeesalaat nag mu tàmbalee ñu dégg muy binni di jooy moom dartu tàndarma lu kenn mës a gis yonente sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ba ci moom ne ko ndax dangaa bëgg ma bàyyi la fii wala ma boole la ci garabi tàndarma yi mu ne ko wax ak moom wax joo xam ne nii ñëpp dégg nañ ko nga xam ne jooyee moom ñëpp dégg nañ ko jamono joojee loolu tam ci xar baax yoon sallallahu alayhi wasallam la bokk kaana yazuru mansila ridwaanu kay yu bajjila minha tuyuru mursala ala sawi taazumi kaana nekkoon yazuru di ziyaare manzila këram ridwaan mi nga xam ne mooy malaaka mi yor caabi àjjana kay yu bajjiloo ngir mu màggal ko yonent sallallahu alayhi wasallam ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana daana ko siyaare si këram di ko màggal sëriñ bi tamit ci xasiida yi ci barke yonent bi am na fu muy waxee ne ridwaan daana ñëw di ma siyaar si minha bokk na ci xar baax yooyu tuyurun ay picc mursalatun yu di yónni ala zawi taadumi ci waroom màggulu ga mursala la waaye boo koy firi da nga naan mursalatun bokk na ci xar baax yi tamit picc yooyu ñu yónni woon ci yéefar yooyu àndoon ak Abraha ngir màbbu kaaba gi booba sax yonent sallallahu alayhi wasallam booba suñ borom day wane ne am na kuy ñëw ku rëy waaye nag booba sax yónnee guñ ko naha ila al baytil haram likay yasira sanhidam
mustadrajun min al anam lil jahli bil muazzami naxaa jublu na ilal bayti jëm ca néeg ba alxaraam ba di buñ fonk li kay yasire ngir mu mujj zan hidaam di boroomu mabbu kan moo jublu ca néeg ba mustadrajun ku ñu jay minal anaam ci mbindeef yi lu tax lil jahli ngir réere bil muazzami ci ku ñu màggal ka histoire bi nag dana gudd waaye dañ koy junj rek booba Abraha booba daa gis ne jullit ñi daal ñi ngi aji ci kaaba gi mu dem defar église boo xam ne lu ne ci xeeti rafetal def na ko ci ba mu ko defee nag benn arab bu bokk ci Bani Kinaana loolu naqare ko mu dem àll daal di jël dem àllee taqal ko ca foofa ba mu ko yëgee nag ca la mer ne kaaba gi moom da koy màbb ba mu ñëwee ñëpp bëgg gaaw daw ñu wax ko Abdul Muttalib mu ne lii daal jët a jaaxle ndax nii bii di kaaba gi am na buur bu koy aar loolu tax sëriñ bi ne kuñ jay ci mbindeef yi di Abraha réere gum réere yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ñëw ne daa bëgg a màbbu kaaba gi waaye lu ca am wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala bi jaayi wa jaala kaydahumu fil yaymi wallaahu te yàlla jalla màgg na faala def na bi jay si ci armeem maa faala lam def bi jaahi ci darajaam wajaxala te def na kaydahum seen pexe fil yahmi ci ngëlëmte lam def moom ñëpp xam nañ ko waa ay picc la suñ boroom yabal ñu jóge ci wàllu ganeen wàllu kaaba ga picc mu ne yor aw xeer ci sab sàll aw xeer ci sa benn tànk ak saw xeer ci beneen tànk bi nga xam boo ko sànnee nit ki day jaar ci nit ki wàcc ci buntu suufam bëtt lam war nga xam noonu la ko suñ boroom ci ay picc rek la leen dàq ñoo ngi Abraha nga xam ne nee nañ sax ñay wi nga xam ne moom la waroon Mahmoud la tuddoon bu ko jubalee Kaaba ga day bañ waaye bu ko jubalee faneen mu daw loolu tamit bokkoon na ci yi xewoon ci bis boobee moo tax sëriñ bi di junj ne suñ boroom def na lam def ca armeem boobee seen pexe yooyu yëpp suñ boroom daal di koy naax saayam fal kullu min sawil batar maata bi aswayin hajar jaalahum rabbul bashar kaluqamin li nahmi fal kullu te képp min zawil batar ci waroom rëy ga maata deena bi aswayin hajar ci gën caa ñaaw doj jaalahum def na leen rabbul bashar boroom mbindeef yi kaluqamin ni ki ay tib li nahmi ñeel aji fuqale waaw tib yi nga xam ne daal comme tib yi ku fuqale daal nga jox ko ay tib muy lekk noonu lañ meloon daanaka boo leen gisee doo leen xàmmeeti sax comme ay coq nga xam ne xeer yooyu moo leen rey wa min xawaariqa bada ma haada gaarul muqtada salla alayhi man hada bihi zawi tafahumi wa min xawaariqa te bokk na ci ay xar baax yoo xam ne badaa feeñ na maa la nga xam ne xaada làq na ko xaarul muqtadaa xuntim ko ñu roy ka salla yàlla julli alayhi ci moom man ka nga xam ne hadaa gindi na bii ci moom zawi tafahumi waroom dégg-dégg lu ga bokk na ci xar baax yoon sallallahu alayhi wasallam xunti moomee ba mi dem di gàddaayi Madina ànd ak Abu Bakar la xewoon ci xunti ma tamit bokk na ci xar baax yi ginnaaw tudd na yonent sallallahu alayhi wasallam nag day julli ci moom moo tax mu ne maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo gindi ñi nga xam ne dañoo amuk dégg yàlla na julli ci moom xunti mooma lan moo fa nekkoon bi ankabuuti nasajat maa hamaamin asbatat xawman bi qad satarat zaatayhima ka zulami bi ankabootin ci ab jargoñ boo xam nasajat ràbb na maa hamaamin ànd kum xati moo xam ne ni asbatat saxal na xawman ak biiw bii ci moom biiw mooy di wër noonu dinaaw di ko wër boo xam ne xat satara suturaal na zaatay xima seen ñaari jëmm ka zulami ni ki ay lëndam xar baax yooyu mooy xunti moomu ñu nekkoon yëfar yi di leen wër nga xam bu ñu leen gisoon mara day taali waaye suñ boroom ci xar baaxam mu mel ne daal xunti mi kenn mës fee dugg jargoñ daal la fa yabal jargoñ ràbb te jargoñ moom bu ràbbee moom boo fay dugg faaw nga bëtt ko jargoñ daal di fay ràbb mu yabal am xati moo xam ne nii
mu tàgg fa def fay nenam di fa biiw nga xam ne doo mën a xam ne nit a ngi fi nga xam ne day mel ne foofu dafa lëndëm yéefar yi daal di ñëw wal kaafiruuna xad ataw wa asaral maahi xafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajaw bil alami wal kaafiruuna te way weddi ñi xat ataw dikk nañ wa xafaw te xeeñtu neen asaral maahi jeexiti yonent ba di aji faruk kéefar walam yaraw te gisuñu shay'an dara minhu ci moom wa rajaw te dellu nañ bil alami ànd ak mettit wa minhu shay'an lam yaraw la wax waaye nag boo koy firi da ngay jiital walam yaraw yéefar yi ñuy seet yonent sallallahu alayhi wasallam ak Abu Bakar bi ñëwee ba ci xunt mi ñuy xeeñtu jeexitu yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Abu Bakar sax doon na wax ne buñ sëggoon rek danañ ma gis waaye suñ boroom moo gëlëmal seeni xel waaye dara gisuñ ko ñu wëlbatiku ànd ak metti lu rëy ndax dañ leen cee diggoon neexal bu rëy a rëy te booba de moo ne ba ñu xeeñtu yonent sallallahu alayhi wasallam de wa huwa su tasatturi ma al atiqil akbari fil xaari mar'a nazari wa ma ra'aw min arimi woo te mbir moom zoo tasatturi boroomu suturlu la boroomu nëbbutu la ma al atiqi ànd ak ku gore ka al akbari ka gën a màgg di Abu Bakar as-Siddiq fil xaari ca xuntima mar'a nazari gisukaayu ab xool nga xam ne bu sëggoon rek gis ko waaye nag wamaaraaw te gisuñ men arim ci kenn waaye suñ borom ci ak xereñam gisuñ kenn ndax yaakaaruñ ne fii nit mi ngi fi ndax jargoñ jafa ràbb ak xatima fa nen tàgg fa ba pare di fa biiw